Seydou Oustaz Massila Kane tey rek dama ñëw ngir laaj la loo xam ne dama ciy wutu téléspectateurs yëpp ak mbokki internet yëpp muy picc moomu nga xam ne histoire am dafa yàgg te mag ñi daa ci wax lu nekk muy picc moomu ñuy wax Moussa Ndioubrou tur wi siiw na jëmm ji nag xëy na tey siiwul ndax sama maas gii ñu ci bëri boo leen ko waxee te yarawuñu ci àll ba du ñu xam picc mi naka lay mel waaye picc moomu daal ci waxin ak ci cosaan ak ci démb dafa mel ni làmboon ay ngëneel ak i mbir yoo xam ne yàlla dëxañ ko ci moom bëgg nañ comme gëstu nga baaxee ñu ci lan nga xam ci picc moomu ñu naan Moussa Ndioubrou. Tabarakallahu Wilane maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar xam naa di nga laaj lu nekk waaye xam nga domaine yooyu ñaare dañ koy faral sax di éviter ndax mag ñi xëy na duñu ignorer dara lu ne dinañ ko gëstu ba xam te gis nga ñaare rab yooyu nga xam ne dañu àndoon ak yonent yi dañu tombe woon ñaare mag ñi dañu koy topp lu tax comme nag picc moomu di al hudhud wolof yi di ko wax Moussa Ndioubrou am na sax ñoo wax Moussa Ndioubrou defe naa anglais ñoom ok lañ koy wax sëñ Mansour Sy Djamil moom wax ni ma ok lañ koy wax ci anglais mais picc la moo xam ni xam nga Souleymane la tombé loon moom moo trouvé woon la reine du Saba muy Balqis bi Souleymane waree tukki di dem dajale ndegment yi mu war a àndal ak picc yi dafa xool dafa gëstu xoolaat vérifier délégation yi bi mu war a àndal gis ni gisul hudhud gisul picc moomu gisu ko ba mu xaw a mer sax ne anamu bu dikkee dinaa daal di mer bu dikkee dinaa ko faagaagal dinaa ko rendi dinaa ko def lii picc mi it ñëw ni ko indi naa la information boo xam ni bu ama am solo la mooy maa ngi jógee fu ñu wax Saba fekk naa fa koo xam ni nguur la yor comme yow daanaka xawoo ko ëpp nguur sax te ñu mën a ñoom gëmuñu yàlla waaye loola yéem na Souleymane ndax nguuram fi mu toll jàppul ne am na nattungo surtout ku jigéen waaye mu daal di koy bind benn lettre jox ko pour wane ni bu demee bu jotee réponse rek moo xam ne kon li mu wax dëgg la. lettre ba sax wax nañu bind na ca bismillahi rahmaan ma nga ca lettre ba wa innahu min Souleymane wa innahu bismillahi rahmaani rahim ma nga ca. wax nañ ni picc mi palais Belqis bi garde corps ya fa nekk arme yi ñu yor ni mu sophistiqué weñ sax bu traversé ñu daaneel ko waaye picc mi hudhud bi dugg na ba ci palais bi ba yóbbu lettre bi ba jël réponse bi génnaat te gars yi mënuñu ko jàppuñu ko wax nañ nag protection li ko protégé ba kenn laalu ko ba mu mucc te lu fa mas a jaar daanu nga mooy bismillahi rahmaani rahim bi nekk ci lettre Souleymane bi moo ko protégé moo tax basmala lu ne la ci mag ñiy def basmala boobu nga xam ne moom la mattoon wax nañ ni 787 mooy limam turu yàlla la boo ko zikkaree ñaan ci aajo bu nekk wax nañ ni ndox moo ko ëf ñaar ñu ko naanoo seen xol dina tooy dinañu bëggante wax nañ ne ku xelam naqari nëx soo ko ëffee ci kaasu ndox bu ko naanee loola deñ ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci basmala waaye comme loolu taxañoo jóg picc mi ñu tax a jóg picc mi daal di indi lettre bi daal di yóbbu lettre bi ko Souleymane jox dellu siwaat léegi nag pour tënk rek comme xëy na bismillahi rahmaani rahim bi dafay delluwaat ci xam-xamu nuuraani li ma la ci wax mais côté picc mi nag day indi xam-xamu zulumaani te bu dee xam-xam yoo xam ne dafa xaw a génn alquran bi noonu ñaari moo tax may wax ne dama koy éviter waaye picc mi ci boppam rek njariñu picc mi rek ndax wax nañ ni picc mi ci boppam bi mu defee effort yooyu yëpp ñëw na ci Souleymane wax doléance am ni ko dama bëggoon dama ñaanal ma nee na Souleymane ni ko loo bëgg ma ñaanal la ko mu ni ko sama coiffure bi picc mi boo ko xoolee boo demee ci YouTube boo demee ci bu dee am nga clavier arabe boo tapé al hudhud dinañ la ko wan picc mu rafet la am na ay couleurs yu beige am na couleur yu noir am na benn coiffure bu rafet nee na mu ni ko dama bëggoon sama coiffure bii nga ñaanal ma mu nekk or nee na bi mu ko ñaanalee mu nekk or amatul jàmm fu mu génn rek lance-perkat yi commencé di ko wër loolu ñu ngi ciy jàngale am na yoo xam ne bu la toppee rek mën na laa jural gàllankoor léegi-léegi mu dal la ci taar
taar boo xam ne mënuloo ko protéger taar boo xam ne mënoo ñàkk taar bi ba duñ la jaar sàkk mu dal di nekk fitna ci moom ca la delluwaat nag ñaan ko ñaan yàlla ñaan Souleymane ñaanal ko mu delluwaat nekk rek ay dunq coiffure boobu nag ci picc mi wax nañ ni boo ko defee ci sa calpe wala sa pochette am na loo ciy jàng ci aaye yooyu nga xam ne ñooy rencontré di wax mbirum picc mi boo ko defee sa calpe yàlla mën na laa suturaal calpe bi dinay am xaalis waaye nag na ngay liggéey de waaw dina maanaam la ciy rek dina barkeel moom coiffure boobu noonu wax nañ ni tam weyi picc bi webi boo ko taayee teg ko ci kuddu teg ko ci xal ba mu ruy ba nekk dóom nga def ko ci ndox jox ko jigéen ju taxaw jigéen joo xam dafa jëkk ba nga amatul doom dina am doom wax nañ ni tamit wexten bi maraara la ko arab di wax xaw ma nag lu ko tubaab di wax waaye daal mooy loo xam ni li nga xam ni booy fees nag sax bu daggee bu toqee ci yàpp wi kenn du ko mën a lekk loolu wexten boobu noonu am na ñu koy toqal ci béréb jël xalima bind ci yenn ñaan yoo xam ni boo ko defee sa poche di traversé foo buggul ko la gis kenn du la gis boobu nag ñu jëkk ñi daan traversé ci frontières yi ñoo koy wut ak ñi nga xam ne dañuy yore marchandise bëgg a jàll ak moom ak yooyu yëpp ñoo ko daan def waaw kumre waaw yooyu yëpp xam nga dafay duggaat ci xam-xamu zulumaan yi yaa ngi may laaj yoo xam ni daaw ma sax bëgg di dugg ndax dafa am téere boo xam ni animaux yooyu lay jàngale bépp rab bu ci nekk lay njariñu rab ba bëñ baag tànk yaag dunq yaag lépp rab yu bare da lay wax rab bi boo gisee jaaykat yi mbedd yi li ngay boo demee ñu lay jaay béjjënu bëy ak béjjënu kéwél ak béjjënu nàngam ak yooyu yëpp dafay delluwaat ci xam-xam yooyu am na ci yoo xam ne tamit boo ko dàqee da nga ciy gisaale wàllu alquran nga ciy gisaale ndax surtout picc mi ni nga xam ne noonu la doon ànd ak Souleymane dajeeg Souleymane ba événement boobu yëpp am ci waaw coiffure boobu tam muy loolu nekk ci bopp bi wax nañ ni tamit am na loo koy booleel jox ko jigéen boo xam ne dafa të am borom kër dina ko yomb waaw xam naa nag bu ñu dalee sama kaw na nga ma défendre parce que man du ma faral di wax ci domaine bi damay wax rek ci côté bi nga xam ni bu positif la mais côté yeneen côté bi ci des du ma ci faral di xóot maa ngi jégalu ñiy dégg dama doon junj tuuti rek ci picc moom ma laaj muy al hudhud di Moussa Njuburu ñenn ñi ne Moussa Njuburu nettali naa la sëñ Mansour Sy Djamil ba ci xam-xam bu rëy bi macha allah waaw borom culture bu yaatu bi français ak anglais ak wolof ak yeneen langue macha allah moom moo ma waxoon ni ma ok la ko anglais di wax arab di ko wax al hudhud wolof di ko wax Moussa Njuburu. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa naa waxoon na ko ca conférence su Bargny ba ni xam-xamu njibar xawma kañ la araamoon waaye du léegi ndax boo ko mënul ku ko mën léegi la waaw mu ne xam-xamu njibar xawma kañ la araamoon waaye du léegi ndax boo ko mënul ku ko mën léegi la c'est-à-dire li mu bëgg a wax mooy waxul ngay topp ak njibar rek di ci def lu bon di yàq tas ay sëy xañ nit place liggéeyukaayam xañ nit sagoom teg nit feebar mais nga gànnaayoo ko au moins ba buñ la naree buñ la sànneeg fit nga sekk fit nga sànni ko ah aar ci sa bopp kon arab yi li ñuy wax ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi day delluwaat foofu waaw Serigne Cheikh nee na xam-xam bi yàq njurukaay ak di yàq mbay moom la l'islam bañ xam-xam bi détruire njur am njur bu yàq njur mooy delluwaat ci limitation de naissance ak yu demee noonu ak bi yàq mbay nga xam ne day détruire mbay béréb boo xam ne di nga def loo xam ne ñax dootu fa saxati comme bombe boobu ngeen gisoon gars yi sànni ko diggante Hiroshima ak Nagasaki yàq environnement boobu yëpp ba ña fa juddoo am nañu jàngoro dara saxatu fa. waaw loolu moo ko waral waaw bombe bi américains yi sànni woon Hiroshima ak Nagasaki fële ca chinois ya waaw mu jur loolu yëpp yàq environnement nee na xam-xam buy détruire njur am njur
ak am mbay boobu la lislaam bañ. tubaab yi sax da nga leen gis léeg-léeg am picc jaral leen ñu jël avion continent ba continent pour jël gëstu ci mala yi pour xam ci ñoom kon xam-xam bi ñu leen di yéemee ñoom gëstu moo leen ko may te loolu ñun itam ni leen ko yàlla digale ñun loolu ñu ko yàlla digale tan ci boppam ñu wax na la fekkee na histoire yonent bi am na sax ñu dem ba ni am na ñu fekkoon yonent bi ba léegi ñu ngi dund di ay tan tey bés bu nag ñuy raaw di la romb te jéemoo gëstu ñoom ñooy kan est-ce que du mujj nekk soofantal donc moo tax pour ñi nga xam dañuy seetaan ak yenn kilifa yi ñu xam ne ko ñun ñoo sàkku ci oustaz mu waxtaanee loolu waaye du moom lu mu bëgg bañ na ba sonn nag ma wax ak moom waaye rek liñ ci jublu ñun tam pour layi ko mooy amul lenn lu yàlla tere pour julli def itte pour xam ko waaw donc lu ne la war nga ko gëstu ci mbindeefu yàlla yi comme yow suñuy naw la yàlla binduñu war nañoo xam ñoom ñooy kan ndax am na yu yàlla dëxañ ci ñoom waaw. jërëjëf Wilane loolu mooy dëgg loolu rek moo am macha allah waaw kon noonu rek la demee defuñu ko pour dara defuñu ko nag pour marketing defuñu ko pour wuti taalibe defuñu pour ku ñu woo ci suuf non noonu duñ doxee noonu wax dëgg yàlla waaw yéen yàlla barkeel. ni ma koy waxee rek loolu bu la intéressé woon kon sorte bu ñu def sa numéro da ciy nekk waaye yaakaar naa ne yooyu yëpp intéressé wu la te ñun de suñu seen du doxee noonu bés bu ne ay buxaa ba contacté ñu ay sëriñu tariya contacté ñu pour def ak ñun émission ñu lànk ko ndax li ñuy incarné demeewul noonu waaye nag ci biir daara ji it gëstu lu mel nii def ci bokk te du yàq dara kon ñu bàyyi rek Seydou Oustaz mu tàggoog mbokk yi. jërëjëf Wilane ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci liggéey bu rëy bi ngay def yal na yàlla taxaw la yal na yàlla dool la defal jàmm macha allah yaa ngi liggéeyal askan wi yaa ngi liggéeyal islam yaa ngi liggéeyal àddina bi yëpp yal na yàlla barkeel télévision bi barkeel la barkeel tabarakallah personnel bi yëpp macha allah yal na yàlla defal leen jàmm.